jàngat nañ si mbirum Adama Barrow gis-gisam bu gàtt bu Ousmane Sonko jàngat nañ si it ni Ousmane Sonko paleek solo gi jàngat nañ si Ousmane Sonko bu jëlee réew mi fan la jëm baa duñ pëtëxal réew mi léegi nag waa Pastef ñi nga xam ne benn angle bi rek la ñu jël muy problème mu Adji Sarr bi. naan Adji Sarr nangam affaire bi di problème mu Adji Sarr. Cheikh Bara dafa ñëw wax xalaatam ci réew mi. wax xalaatam si kan mooy Ousmane Sonko ak taxawaayam. waaw ñëwaat waxaat si taxawaayam ak Ousmane Sonko. léegi nag lii yàgg na wala yàggut. lu waral ñu génne audio yi moo jaaxal gars yi. non audio yi loolu dara nekku si. man ànd naa ci. yow ànd nga audio yi ànd naa ci audio yi indi xam nga lu tax sooy bu fekkee da ngaa nekk si ab groupe nga wax ay nit dégg la. da nga dem bay jël ab audio dem bay wax ab groupe ak lu mën a nga wax nii war ngaa xam ne yaa ngi wax ak àddina. mais dafa am groupe privé. non privé amul. bés tee wàcc amul privé. amul privé. Assane groupe privé amul alxuraan amul privé. yow daa bokk ci ay groupe. man groupe bu ma man di bokk saa bu ma wokaalee jàpp naa ne son bu jóob mi ngi may diglu mi ngi toog ak saa njóogu loolu privé la. non waaye mais dafa am li ñu naan bureau ak. groupe non bureau loolu privé amul. privé amul privé xam nga mooy lan ma toog nga toog ma ni la Ousmane Sonko gis-gisam ak gis-gisu Adama Barrow bi benn lañ nañ fi bàyyi président Macky Sall. ok waaw mënoo bàyyi Adama Barrow mi ngi tudd ci waxtaan. Adama Barrow moo fi xew. moo xew fan. moo xew fi mu toll nii mun a wax te génne woo ko ndax moom Ousmane Sonko ñoo yem. ah oui. non Adama Barrow mi. waaw du loolu la sunu sëriñ wax te sunu sëriñ moom la Sénégal yi di diglu. kuy seen sëriñ. ba sëñ Bara Ndiaye. waaw moom la yàlla def mooy sunu sëriñ. waaw nee na. Adama Barrow gis-gisam ak bu Ousmane Sonko benn la. léegi nag li ñu war a xool mooy ba mu ko waxee yàgg na diggante bi lan la fi Ousmane Sonko prouvé ba war a sut Adama Barrow ndax man damay gis léeg-léeg ñu teg wax yi ma Abdou Aziz Sy Dabakh mu réglé dëkk bi. waaw kon wax ju yàgg ak wax ju jege amul problème. d'accord lan mooy problème mooy lii mu wax nii lan lañ ciy jàngat. d'accord kenn ku nekk ban gis-gis nga si amee mais daal bu si kenn parparloo kenn bu ko kenn jiiñ kenn bu ko ku ko jiiñ président Macky Sall. def nga lu du yoon ku ko jiiñ président Macky Sall. mais ñi mu ko doon waxal ñoom itam. non amul waxal. mais non sooy bu saa bu ma toogee ak yow man. waaw lu ma wax ak yow war naa ko mën a wax feneen. waaw jàpp na waxtaan réew mi fi mu toll nii sooy bu lu waaye di wax daa war a leer waaye daa war a jub. waaw mënoon toog damaa nekk si groupe WhatsApp kat garaaw dinaa wax lii ñii duñ ma. non mais Assane boo nekkee ci groupe wax fa say waxa ëllëg keneen génn kooku du sa noonu. du sama noonu de. ak kay du sama noonu man maay xool ba xam li may wax ëllëg mën na maa yàqal wala mënu maa yàqal. non mais sa noonu la. non war na maa mën a waxi jàmbur kenn waru koo génne. bañ a kaa génne réew mi nee naa la képp ku yor ab WhatsApp booy boo nga désinstallé ko. kon yow li ma lay jox ci secret yëpp da nga ko génne ëllëg. ah wóorul de yàlla léegi moo xam ndax mën naa koy diglu kenn dégg ko mën na maa teg sama téléphone nii jënd ndékki keneen jël ko copier ko sotti tegaat ëllëg mu tasaaroo ñu ne asana ko partage tu man WhatsApp dafa doy waar. baax ku ko si mën a def nag nga def ni El Hadj Sa Ndiogou wax damay romb léeg-léeg moytul vocal yi. moytul vocal yi damay conseil ba sonn te xam naa yëmut ci man kon nag Cheikh bi daal ñu ngi koy. ñaanal yëmut ci yow mooy la. yëmut ci conseil yëmut ci dégg nga kon nag Cheikh bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax lii yàlla na woyof toll dana met dana diis nag ndax lu diis la lu diis gann donte nag diis na kon diis na gann si Sénégal yi am na ñoo xamante ni nag moom dangay gis sax ku toog def vidéo ni non kii ñun la ko wax dëgg la nangam nii laya peut-être naan non affaire bi nag doy na waar de affaire bi wax dëgg yàlla yéeme na man moo tax ku ma woppeewee naan affaire bi ni mu doy waar nii lii man leen demal nga wax ko sa nit ña. d'accord man am ma si problème man moom li mu wax gëm naa lépp. d'accord waaw say audio ëllëg bu génnee dëgg raawul. sama audio bu génnee naa ko wax di damay taxaw jéggulu Sénégal yi du ma ko wutal lay. d'accord damaa juum maa ngi jéggulu. ayca Mamour Diallo audio génn na barki dem. waaw audio ba ñëpp si traité sëñ Bara mi da ko jaral mu dem ba sa Baye Mbaye am si diglu ji audio bi ñëw leeral ñu lan moo nekk si audio bi. tey jii ak audio génn na nañu leeral lan moo nekk si audio bi rek ñun ñëpp ñu xam comme neex. ànd si li mu wax comme neex ni ànduma ci daa juum waaye bëgg nañ. Cheikh Bara lañ am. d'accord loolu di gis-gisu Baye Assane Mesere nee na gis-gisu ñu ci bëree bëri àggul Gàmbi ñu ngi nuyu waa Gàmbi waat bu baax ba alaaji waaw ñu bari maa gis ci commentaire yi ñu ni yow la ñuy xaar ndax buñ ñëwee sëñ Bara ci réew mi alaaji Sa Ndiogou Mbeng la ñuy wax parce que nag wax dëgg yàlla buñ demee nag ban naan ab comédien tey war nañoo xool comédien kon lu ñuy tekk ci réew mi parce que ab comédien laj bi ñuy wax moo jël benn waay ni ko kat am nga xalaat ci réew mi ndax nii ma lay gisee war ngaa mën a wax fii kooko di wax foofu tey ba Sénégal yu baree bari nee nañu Ousmane Sonko ci combat am Cheikh Bara participé na ci lu baree bari ci ay analyse ak ay jàngat bi audio yi génnee xam naa jokkoo nga ak Cheikh bi yaakaar naa ko bokk lan nga jàngat ci audio yi ak est-ce que moom laa loola ci sëñ Bara wax. waaw d'abord li may njëkk a wax. mooy Cheikh Bara ci boppam. waaw nit la koo xamante ne bi suñu borom may na ko. may na ko am xel. mu nekk nit koo xamante ni je pense que ni sénégalais yi
après ñëpp découvrir nañ ni nit la koo xamante ni kii ku xelu la waaw parce que man tamit aussi tamit damay wax ni awma dara loo xamante ni bi def naa ko ci Cheikh Bara kay waaw da nga koy bañ rek mais damay expliquer li ma def awma parce que dafa am lu ma gis non parce que ñun ñëpp ku wax nga ni defuma ci yéen dara fekk kay non mais dafa am lu ma gis ci moom waaw xam nga dafa am lu ma gis ci moom maanaam dañu toog waxtaan parce que ba may avant ñuy def ak moom émission bi dañoo doon waxtaan boobu émission bi émission paj cosaan rek maanaam ci ay garab rek lañ waroon a mais Cheikh Bara saa yu ñëwee ñuy waxtaan nga gis ni nit la ku am esprit libre maanaam di joxe xalaatam ci ay gis-gis yoo xamante ni bi man damay koy xool gis ni li may gis ci moom faraluma ko gis ci ñu bari bi ma ko gisee nag ci moom ma ne ko mais yow Cheikh Bara yow il faut ñuy wax ci affaire yi di ci dugg parfois ci actualité nga ci joxe sa xalaat parce que ni ma lay déggee ngay waxtaan wax dëgg fa yàlla am nga xalaat yoo xamante ni bi war nga ko partager ak Sénégalais yi commencement bi dafa bañoon sax quoi pour wane ni lii kat jaru ko ma ne ko non lii il faut ñu koy def après ñu commencé di ko def di ci waxtaan ay benn sujet et cetera nga gis Sénégalais yi commencé accroché wu gis ni kii di wax ak ñoom kat nit la koo xamante ni kii nit ko sunu borom may xel la voilà noonu la yëf yi demee yëf yi nag màgg ba tey mu yegg si fi nga xamante ni fi la yegg si du dëgg loolu yépp nag di loo xam ni sunu borom ak ko jagleel muy xalaat bu rafet boo xamante ni bii moom la ko sunu borom jagleel nag ko nit ñi tamit accepté ko léegi nag li nga xam ne moom lañ dégg ci penc mi muy ay audio yoo xamante ni ñëpp dégg nañ ko waaw li nga xam ni moom la ñu wax du dëgg man ak Cheikh Bara ñu war a def émission jeudi du dëgg li wolof di wax naan jiitu paaka ci mbaram loolu da ko fi dul jar je pense que sunu borom yàlla nañu may luy loolu non ñun yow la ñuy xaar man bu ngeen ma xaaree non yow la ñuy xaar man munuma lu non paaka mi yow yaay paaka mi yaay mbar mi non yaay paaka mi yaay mbar mi Cheikh Bara na leer affaire non na leer alaaji non xam nga loolu su ma ko defoon sax nit ñi war maa weddi lu tax parce que li tax nit ñi war laa weddi mooy nit ki ngeen dégg dara rek man ma ñëw rek ne maa ngi ciy analyser maa ngi ciy wax mais te war a def ak moom émission jeudi yow bi affaire bi woo kii woowoo ko waaw woo naa ko loolu man ak moom waaw léegi wax ñu li ngeen wax non alaaji loolu man ak moom la léegi nag waaw Cheikh Bara nag day jàngat ci jàngatu jàmm léegi bu ñekkente ne bi def na li muy def ba pare léegi man li ma mën a promettre Sénégalais yi nga xam ne ñi ngi may bëgg a déglu tey suñu defee Cheikh Bara émission ba pare ba mu wax ay waxam ba pare maanaam jeudi waaw ajjuma ci kàttanu borom bi man danaa ñëw avec tamit esprit bu libre sans pour autant que ma jéem a tappale wala ma jéem a kii mais joxe sama xalaat ci li nga xamante ni bii moom laay dégg yow da nga ko bëgg a déglu ba mu wax ba pare dama ko dégg comme sénégalais yëpp parce que fi mu toll nii du ma ko jiitu fenn mais damay bàyyi ba mu wax ba pare parce que ay audio rek laa dégg gum xamaguma histoire bi exactement nu mu demee du dëgg nañu bàyyi ba nga xamante ni bii nag moom ñëw na ba def émission ba pare bu boobaa nag ci biir émission boobu nit ku ne am na nu muy déggee nit ñu ne am na nu ñuy waxee bu boobaa yow it nga daal day ñëw joxe sa xalaat nag ci mbir moomu. mais comme que fi mu toll nii ay audio lañ jékki-jékki partagé. xaw ma fu audio yi jóge ak nu mu demee. du dëgg. waaw nañu xaar rek ba boobu nañ ñu may rek. non nga xam ne en tout cas incha allah rabbi daal moom li ñuy ñuy mën a promettre Sénégalais yi daal tegal suñu loxo na teg suñu loxoy dara rek. non li ñu mën a promettre li may teg ci seen loxo mooy ñëwal ci benn audio. waaw li may promettre yeeg Sénégalais ñaari yi audio yi bàyyi ko sëñ Bara ñëwal ci benn audio. li may promettre Sénégalais yi mooy. dañu ci waa léegi may ñu benn audio. déglu ma li ñuy promettre Sénégalais yi mooy may ñu benn audio. non li may promettre Sénégalais yi mooy. waaw. incha allah ci kàttanu borom bi. waaw Cheikh Bara moom bu ñëwee moom dina débattre ci audio yi. yow bu ci débat léegi bu ci nangu ta wax yow di nga ci wax. amul teg non dana ci wax lii dina ci wax bañ a wax Sénégalais yaa ngi koy xaar. donc lii dana ci wax. waa léegi may ñu benn audio. waxee pecc du ma si wax nag. léegi may ñu benn audio. lii. léegi may ñu benn audio. non lii dana ci wax. waaw may ñu benn audio. non amul benn audio booy bàyyee. may ñu benn bàyyi ba mu pare rek incha allah sooy bu. mais jeudi lépp dina leer. jeudi incha allah lépp dina leer ci kàttanu borom bi. en tout cas daal nit ñi dinañ xam parce que dana wax bu soobee yàlla. d'accord daanaan la fi mu toll nag moom gars yi ku nekk nga rappel
pour bëgg koo jël. pour coupe circuit ñu maanaam. pour parce que Seri Taaw moom nee na saa askanu yow lañ doon xaar. askan bi luñ may xaar man du samay bu doon sama yëfi bopp la ma wax askan bi de. waaw li ma ko seqal si yooyu koy bëgg a jël ñëpp waaw ñu ngi koy pëtaxal ñoom ñëpp ñu ngi koy pëtaxal. bu yeboon nañu xaar. ñoom ñëpp ñu ngi koy pëtaxal. waaw nañu xaar daal nañu xaar daal. ñoom ñëpp pëtaxal nañu xaar daal ba alxamis ak jàmm ci kàttanu borom bi ñoom ñëpp daal nañu escorté. daal di xaar takk show incha allah. jeudi ah. waaw bu ko defee buñ ñëwee. dana ci indi ba boppam du incha allah. metti non yàlla na ko yàlla may wér. wala Moussa. mais en tout cas li mu wax moom. mi ngi suñu bopp it bàyyi nañ ko xel te noté nañ ko en tout cas daal élection yi di ñëw dinañ si bàyyi xel bu baax a baax si ni ñuy war a fal. d'accord mi ngi noonu.